ba jamono ji dossier bi maa ngi dégg sax ñu naan procès public ak ñoom seen lan mooy sa jàngat. du ma ci wax parce que dara leeru ma ci aw ma ci dara lu ma leer. dara leeru la si. dara leeru ma ci barke Mamadou Rasul. xamoo déggoo Adji Sarr wala Ousmane Sonko yooyu. dara jëy rasulillahi dara leeru ma ci. bañ naa ko ba man dootuma déglu rajo dootuma seetaan télé duma lire journal. mais dafa parce que li xam nga lu dafa maase wu joon fa man dama déglu dama la ne man dama bëgg di déglu lu baax Ousmane daal maa ngi koy ñaanal gudd fan. ah mais dafa dàmpalu joon ndax yaa fi wax moo dàmp. dama la ne léegi dama laa àbb sa moo dàmp boobu noonu. dafa demoon dàmpalu ji ci benn salon bi mu fa dàmpalu jee ñu jiiñ benn soxna suñuy wax Adji Sarr jiiñ ko ci comme que nee nga yow comprendre ko ma waxal la ko ndax Sénégal yi ñu seenaan xam nañ ba xam nga wala xamoo ndax Sénégal amul kenn ku fi nekk ku xamul ne Adji Sarr dafa tuumal Ousmane Sonko. xam nga tuuma alali gor la tuuma alali gor la mais du ma ci wax ndax dara leeru ma ci. d'accord mosuma cee wax ba def yow fii. mais complot bi Ousmane Sonko di wax dañ ko def Macky Sall la ko comploté yow loolu noo ci wax. loolu dara wóoruma ci. Mamour Diallo ñoom ñëpp aussi. dama gis nga ñooñu xanaa xamoo ne kooku sax buñ dajoon xaw ma ko tey Mamour boobu ngay wax. buñ dajoon tey xaw ma ko ci mbedd. dama la ne dossier boobu xam nga lu may ñaanal président Ousmane Sonko. yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér defal ko njabootam rek ndax reeru mol la. lu mu yàgg-yàgg dana yëg ci kàttan yàlla. moo tax ngay waxee ni ngay waxee ni. ndax yéen moom ma waxee naan ku ñëw nga ànd ngeen ànd ak moom. non non man dootuma ànd ak kuy def politique ci àddina ku dul Macky Sall. ah bon même bu Macky Sall wàccoon tey ji pare nga ci. dama ne billahi wallahi taala penku laa jublu jël leen ko jël leen ko. dama la ne ci Macky la ay mujj a tàccoo nit ci Macky la ay mujj a teeroo nit.